non la démé bim paré dan na ma xam Diallo est ce que meuna la wax dara mune wa munu ko yek nané ñi ngi lay tek pression pour metti yek nané ñi ngi lay sax def menace de mort waye dama lay wax né rek ludul yalla du dara ni nako ko waxé né ko fi nga tok avant nga fi tok kan ma fi togon doyen des is samba sal ana mu tay déna ma nga ñu denc ci bir bamela mom rek mo fa nek bip newu fa cey sa newu fa ben garde corps neku fa tay te ñi ko don japp diko jey diko duggal ci lu mu xamut tay ji du kenn bam dewe du kenn ko taxaw fañ ko don julle du kenn ko taxaw fañ ko don ñaanale du kenn ko taxaw fañ ko don soule lolu nak yow ma xam Diallo billahi ni la ko son ko waxe yow lolu yow ma xam Diallo war nga ci jang lu reuy ba ko la menacer ak ko la menacer wul waro ko ragal nga jël yalla nga doylo ko taw wax ci li ngay atté ni nga atté ci deug ta bu féké deug rek nga wax xam nga né li ñimay waxal taxawuma ci laléwuma ci lepp problème politique la dama bëgg nga am sa courage ta atté li ci deug nga wax ko ta wëru ci yalla rek né ko do yow do nga lañ menacer Samba Sall menacer won nañ ko bam joggé sen deuk bimu ñëwé pour wara xeyssu ba ñëw ci procès bi ñëméwul fanan kërëm kër ben avocat la fanan tuddal ko avocat bi né ko fofa la joggé ñëw fi jappon na né loolu mo koy rëccilo tay ji mi ngi ni téguñu ci dara dem na ci bir bamela dé ak dundu yalla moko yoré da nga ragal yalla bu wër da nga doylo wallahi ni la ko waxé sonko wax ko ma xam Diallo tok diko déglu ta ma xam ku ragal yalla la ban xamna ko xawma ko personnellement mais xamna né xamna ko mom défal na ma sax teranga jo xamna xamuko oui man mi tamatul fukki fan ak juroom bi mako defale mais lolou lepp du problème man xamna ne amna tawhid te deg na liko Ousmane Sonko wax tayit gis nga dafa am lu sonko def lu am solo oui moy gis nga bi mi wax ak ma xam Diallo séance bi dem bam yag julli jot daf na ñok ket taxaw dal dina dafa bëgga japp ma xam ne ko jaaral ne ci toilette bi ne mu dem japp ci toilette bi muné ko ñëwal ni julli ci ki bi muné ko balma dem ci corral mu dem taxaw julli ay jullem nafila ay nafilam téllu ci wat fekk ñom ma xam tok fiñ tok mu ñëw fekk ci wat leen continuer ak ñom ta lolu defon nako devant Samba Sall muy lu naturel mi def defon nako ci devant Samba Sall ba Samba Sall waxon na ki xaritam ne leen man nak amna luma xamne damay travailler mu ne lum doon mu ne ko sonko dafa ragal yalla Samba Sall waxon na lolu ay avocat ne len sonko nit ku ragal yalla la lolou amna fofu dembu ci bureau de justice yo xamanteni ay mbir yu remarquable la parce que defenaane julli ci bureau justice ñun suñu serigne lañ ko xamé wol suñu serigne yi ñuy naw muy Cheikh Amadou Bamba ak Alhaji Malick ak ñoñu mom ño tégon fofu ak julli waye suñu politiciens yi mom wax deug yalla ci jang Fatiha diko yaq lañ tollu ak di jang salatu ala nabi diko yak waye dem nek ci ay khat khat nek ci bureau bo xamantene da nga japp ne fi man nga fe joge do ñibi sa keur julli jot ga jox horma julli gi dem julli bam yegg ma xam dam may koko